Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yéen mbokki jullit yi yéen ñi ñuy déglu ci seen chaîne web bi nga xamante mi ngi tudd Ngabou Média ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. waaw tey nag dañoo ñëwoon ci benn thème boo xamante ne dañ ko doon aborder fii ci studio Ngabou Média. thème bi nag mi ngi wax ci wàllu muñ. waaw muñ nag nekk na loo xamante ne lu nit soxla wala ci dundam. yaakaar naa nit moom la yàlla sàkk ne moom moo ko gënal ci mbindeef yi waaye nit li ko yàlla teg muy nattu ci moom te xamu ko mooy am xelam ndax xel mi nga xamante ni moom la wuteeg yeneen mbindeef yi moo waral nit doon mbindeef bu sonn ndax yaakaar naa bëy yi ak xar yi ak njanaaw yi boo leen xoolee ñoom ñoo ñu gën a simple ji ak dundin ndax ñoom bu ñu xëyee dañuy dox ci li nga xam ne moom mooy aju ci seen wàllug dund seen wàllug lekk ak seen wàllug naan. yaakaar naa kon ak dund bu ñu ko tënkoon ci ñaar yooyu rek muy lekk ak naan doon lu simple waaye nag bi nga xamante ne suñ borom dañoo bind ñuy boromi xel foofu la suñ dund commencé compliqué ndax sam xel mooy tax ngay xool maanaam lu yenu maanaa ak lu yenuwut maanaa kon yaakaar naa ne suñu temuk tey buñ ko ubbee ci xel rek dinañ xam njëriñu patience mooy muñ pour ñi nga xamante ne xamuñu baat bi ci français. kon patience nag doon na loo xamante ne lu am solo la yaakaar naa boroom xam-xam yi ku ci mel ni sëñ Sàmbay rek min ngeen ay kàddoom mu naan li nga xamante moo mënta ñàkk ci jullit mu war koo ngànnaawe mooy muñ ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na muñ mooy genn wàllug diine kon muñ doon na lu rëy rëy ba tey mel na ni am na kenn ci tubaab yi nga xamante ne maanaam mënuñoo ñàkk tamit di sukkandikoo ci ñoom ndax ñoo bokk dund gi nee na la patience est la vertu du juste. maanaam muñ ci boppam mooy li nga xamante ne kii woote ak njub nee na muñ mooy ngànnaam yu gën a rëy donc kon yaakaar naa day rejoindre waxi sëñ Sàmbay fii li may faral di wax rek nee naa ñi gëm yàlla ak ñi gëmul yàlla li leen wutale ci xol bi la nekk waaye xalaat yi nga xamante ne moom la ñu am lu ci ëpp day bokk moo tax tey ji mu mën a indi sëñ Sàmb indi fële ab tubaab daal di koy def en relation mu mën a tolloo mën a jub xocc te wax yooyu du waxu kenn ku dul Alphonse Lamartine. kon Alphonse Lamartine moom ci boppam moom moo ne la patience est la vertu du juste kon day dëggal waxi sëñ Sàmba yi kon muñ mooy li nga xam ne mënta ñàkk lu tax muñ mënta ñàkk ndax nit bi ko yàlla sàkkee ak léegi bi mu koy sàkk tàggu ko benn dangaa xëy rek judd te moo ne am na processus boo jaar ndax bu ñu demee ci imam Ghazali am na foo xamante ne ci benn téere boo xamante ne ñi ngi koy wax ci tubaab la vie après la mort mi ngi xamle naka la nit ki ci baatin naka la ko suñu borom créé yaakaar naa bu ñu duggoon ci loolu rek danañ ci xuus woo xamante ne mën naa tax li ñu bëgg a wax ci muñ duñ ko wax waaye muñ mi nga xamante ne mooy la patience li ma bëggoon jubloo wax foofu ba tax ma tudd maanaam la création de l'être humain mooy yàlla ba mu lay sàkk tàggu la dangaa judd fekk ñaari nit muy sa ndey ak sa baay di sa ndey ak sa baay te moo ne sàkk woo ngir ñu doon ko moo ne mën ngaa judd sa ndey ak sa baay doon ñu ñàkk te mu ne sàkku woo ko léegi li tax nga mën a accepter loolu muñ la waaye nag dafa am benn âge boo xam ne ci ngay toll pour sam xel mën a maanaam nangu maanaam mën a sam xel mën a nàmpatu ci li nga xamante ne mooy muñ googu ndax tey ji ab liir mënoo ko digal muñ ku am 2 ans mënoo ko dugal muñ waaye bu tàmbalee am juróom-ñaari at xel maa ngi ñëw mi ngi xàmmee mi ngi ràññee ci nga koy tàmbalee nag incorporé jikko yu sell yooyu di muñ mu ngi génn ci mbedd mi gis xaritam boo xamante ne amaana buy jàngi day sol dàll yu rafet bu ñëwee bu la xamlee loolu yow ndeyam wala yow mi baayam ne la sama morom sàngam day mel na ni daa sol dàll yu rafet yow nag ci ngay commencé xamle ko ne ko kooku loolu mu sol bu ko xool bu ko teg bët te ñàkk teg boobu bët bi nga koy ñàkk teg bët muñ la donte xale bi nag du ko mën a accepter waaye ay valeur yaa ngi koy tàmbale def ci nit ki ci à l'âge maanaam ci bi muy tollee ci ndaw ci xale waaye lu muy gën di dem mag di gën a màgg kooku tey ji bu màggoon ba am 12 ans mel na ni maanaam mi ngi waaj a multiplier atam nañ ko def sax 14 ans kon maanaam tegaat na yeneen juróom-ñaari at ci ay atam ci juróom-ñaari at bu doon nitu daara yaakaar naa mi ngi bëgg a jege mokkal alxuraan bu fekkee mi ngi doon nit koo xam ne dañ ko dugal ci lekkoolu tubaab bi
su ma juumul mi ngi war a egg ci classe de 4e secondaire kon kooku xelam mën nañ ne mi ngi commencé ñor ndax ku xam alxuraan ku mën a dugg sa bopp ba nga koy waaj a mokkal kooku mi ngi bëgg a ñor xomb waaye tamit ku toll ci classe de 4e ba nga commencé jàng loolu ñu naan mathématique yaa ngi bëgg a ñor xomb ndax yaa ngi commencé di def ay équation di def ay équation mathématique ay développement ak yooyu yéen a ko gën a xam di jàng physique chimie di jàng histoire bien vrai que yaa ngi tàmbalee jàng histoire sax à l'âge de 7 ans waaye di xam ne rek ne maanaam à l'âge de 14 ans yow mi nga xamante ne yaay ndaw li yaa ngi commencé ñor kon nag ñi ñëwaat ci muñ ndax foofu di nga gis ñoo xamante ne amaana dañuy ñàkk seen waajur ci âge boobu am na sax ñuy ñàkk seen waajur ci âge bu gën a suufe boobu waaye nit ki ci gàttal nit ki bu commencé toll ci yenn âge yi muñ day doon lu ko suñ borom di imposer ndax Ibnul Xayyim mi ngi wax ci téereem boobu nee na Imaam Ahmad moom jot naa répertorier baat yi nga xamante ne moom la suñ borom di tudd muñ ci alxuraan mu toll ci 90 fois kon suñ borom mi ngi mentionné ci baatu muñ muy la patience lu tolloog 90 fois ci alxuraan kon suñ borom fonk na loolu ñu naan muñ léegi nag lan moo tax suñ borom di tudd maanaam baatug muñ ci alxuraan ak ci naka ak ci yan circonstance la ko suñ borom di tuddee benn da ci am boo xamante ne ndigal lay doon ndigal ndax suñ borom ci alxuraan digle na jullit ñi muñ kon nañ jàpp ne muñ ndax kon ndigalu suñ borom la kon obligation la ci jullit mu muñ ndax bu ndigal jibee rek mel na ne am xel day toxu kon sànq li ma doon wax lépp mel na ni ci xel laa ko tegoon waaye fii toll ni suñ borom moo ñëw te moom bu ñëwee nag mel na ni xel day toxu ndax nee na digal na julliti ñu muñ fi mu ko waxee bari na amaana mën nañ cee citer benn rek ci li nga xamante ne moom la digal julliti ci muñ ci alxuraan kon mel na ni suñ borom day joxe ndigal ci alxuraan ne yow jullit bi na nga muñ mel na ni fii mi ngi naan ngeen baal ma rek ma wax ko ci nasaraan ci tubaab ndax mu gën a universel nee na ton endurance ne viendra qu'avec l'aide d'Allah ne t'afflige pas pour eux et ne sois pas angoissé à cause de leur complot loolu mi ngi wax ci alxuraan ci verset ci aaya ci surat 16 verset 127 nee na kon foofu ci gàttal li mu bëgg a wax foofu nee na muñ bi ngay muñ maanaam suñ borom nga koy defaloo ko kenn ku dul yàlla subhanahu wa taala te nee na maanaam ñoom complot yi nga xam ne ñoom la ñuy complot nee na bu mu la jaaxal bu mu la yéem yow na nga muñ rek saxal ci muñ te bul bàyyi xel complot yooyu ñu lay complot loolu nag doon na baat boo xamante ne gàtt na waaye bari na njariñ lool sax ndax tey ji bari yaa na ñoo xamante ne waxuma la ñu comploter leen sax waaye il suffit que ñi jëw leen rek maanaam ñi tàggalikook seen sago ñi maanaam wane noo xamante ne ci xadar ci mer tàng wax lu leen neex ndax ndax dañ leen a jëw moo ne nag lislaam dañoo fàtte ne dañ ñëw ndigal li mooy dañoo war a topp su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lislaam da jullee woor rek lislaam dañ ñoo royloo koo xamante ne dañ ne mooy ngën gi mi def ay jikkoom dañoo mat yàlla tagg ko ci ay jikko yu sell wa innaka la ala ulul azim kon yonent boobu moo xam ne moom la ñu tàggloo moom la ñu topploo te yàlla tagg ko te tagg ko lenn ci dul ay jikko yaakaar naa liñ ko war a royee li ci jiitu mooy muñ ndax ku ne xam ne doomu Abdullahi kenn gënu koo mën a muñ koo xamante ne dangaa judd ci dëkk muy Médine nga xëy ñi lay oppressé maanaam ñi lay buntaxatal nga indi loo xamante ne dëgg la nanguwuñu ko di la mettital di la xor ñoñal bis bu set nga dëkk ak say noon ba ci sa nijaay di sam noon bis bu set kooku maanaam boo mënee dékk loolu yow kon maanaam kooku boo mënee dékk loolu muy sangub sang yi te moom lañ ne moo gën ci nit ñi lim gënee nit ñi nag du lenn li ci jiitu mooy muñ googu ndax bari yaa na koo xamante ne sax day xaru te li koy xaruloo du lenn lu dul daa am naqar nee na te li ko naqari bu ñu ko xooloon ba ci biir jarul xaru nit soxnaam njaaloo na ak keneen lu diis la nag ci xol ndax waxuma la sab soxna sax waaye maanaam nit ki boo ko bëggee rek maanaam xemeem ko rek boo ko defee
boo déggee ñu ne violé nañ ko rek maanaam loolu am na nu muy def ci yow waxuma laa nag nga takk ko ci sunna si yàlla faranas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ndax ba ngay xaru ndax kon nangu nga dogal ndax mel na ni ci charte yi nga xamante ne mooy charte ngëm yi nangu dogal ci la bokk kon muñ ba tey day indaat day nekk en relation tamit ak nangu dogal ndax tey ji boo nangoon dogal suñu borom bi nga xamante ne moo ne kat diw dana sàkku sa soxna ci waxtu sàngam kon yaakaar naa bu ko sàkkoo bu fekkee indiwaat nga sam xel ak sa xol ci yàlla suñu borom mi nga xamante ne moom nee na bind na lépp laata muy am kon da ngay nangu ndogal loolu te nangul ndogal loolu boo ko defee am nag pay kon nañ xam ne muñ ndeke yamuñ ci suñu borom lépp lu la digal am na pay bu nekk ci wet gi kon ndeke ni muñ am na contrepartie boo xamante ne suñu borom moom la la ciy jox muy yokk sa daraja yokk say maqaama maa ngi wax léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye moo ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mooy ko gën a jege ñu ngi ci dëkkam bu sell bii di Touba dëkkam bii di Touba moo ko gënaloon lépp ndax xam ngeen loolu Cheikh Ahmadou Bamba fa mu ne boo ko fa fekkoon ne ko lu la gënal sa àdduna dana la Touba ndax Touba pays la boo xamante ne ma nga ci àjjana sëñ Touba mi ngi koy leeral ci silkul jawaahir Touba ma nga ci àjjana garab la gu ne ci àjjana nee nañ ay caram daa tiim bépp buntu këru àjjana da ko tiim moom Touba waaye Touba gi ñu ne projection la li tubaab naan projection maanaam projection wu Touba gële ca àjjana la waaye nag suñu borom doon ko jaayee njëg loo xamante ni ku ne jaar na fi waaye amul njëg li sëñ Touba nag bu ñëwee suñu borom dogal mu am njëg li waaye sëñ Touba li muy am njëg li moo ne bi nga xamante yóbbu nañ ko résidence surveillée à Diourbel sëñ Touba dafa amoon ndigal suñu borom ne doo mënoo gis Touba doo fa dem sëñ Touba moom na Touba te yow mii li nga am Touba amu ko ci saayir sëñ Touba mi ngi duggaatee Touba ginnaaw ba mu génnee exil ci biñ koy dugal ci biir këru dëggam kon moom muñ moo taxoon mu mën a dékk loolu te moo ne bu ko neexoon fetal jihaar ndax waxuma la baatin waaye saayirmaa rek sëñ Touba mayoon na ko mbooloo ma yàlla mayoon na ko mbooloo mu ëpp mbooloo ma ba jaxu ba moo ne ma ba jaxu ba dafa fetal jihaar yàlla mayoon na ko mbooloo mu ëpp mbooloom la joor ngoone la ci jóob waaye yàlla dogalul loolu ndax lan sëñ Touba dafa gëm yàlla suñu borom kon ngëm c'est pas donné à n'importe qui muñ c'est pas donné à n'importe qui ngëm mooy maye muñ waaye muñ mooy maye ngëm ndax dégg ngeen wax ji ngëm mooy maye muñ waaye muñ mooy maye ngëm ndax muñ bi ngay muñ mooy yokk sa ngëm waaye gëm gi ngay gëm sa borom moo lay dooleel ba nga mën a muñ kon ñaari mbir la yoo xamante ne dañoo nekk dañoo benn mënta dem bàyyi morom bi kon nga gis ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul li ko naqari woon damaa wax Touba rek waaye noonam yi ñu ko yóbbu pendant 12 ans yoo xamante ne mi ngi nekk ñoo xam ne gëmuñu yàlla ñu koy tooñ guddi ak bëccëg ba gis ngeen sax ba muy julli fale keroog ca Maayomba ñaari soxna yooyu nga xam ne ñoo ñëwoon su meeku ba set daal di jàkkaarloog moom ngir maanaam di ko ñaawal waaye loolu déconcentré wu ko kon mel na ni foofu la muñ mën a yam te loolu bokk na ci point yi nga xam ne moo gën a ñàkk solo ci muñu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndax bokk na ci jaayante yi mu jaayante moom sëñ Tuubaa muy du gersu fi mu toll nii waxuma la gersu sax waaye ñun fi mu toll nii buñ doon dox lu ñor ñu gersu lu ñorul ñu gersu waaye moom lu ñor ak lu ñorut yem mu la yemale amul lu koy tax a gersu moom sëñ Tuubaa Khadim Rasoul daawul wokkatu moom sëñ Tuubaa nga xam ne nettali nañ ne moom ak sëñ Mouhamadul Bachir xawma sëñ Souhaïbou mës nañ toog ci benn néeg maanaam feli sonal lool sëñ Mouhamadul Bachir su ma juumul wala sëñ Souhaïbou waaye bi ko feli sonal li ko yéem mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo nekkandoo ci biir néeg bi waaye moom ni ko feli di mattee noonu la koy mattee waaye moom benn yoon la rafut benn yoon la wakkatuut moom mu mujj laaj ko ne ko waa sëriñ bi saa baay maa ngi laaj ba xam dangaa yëgut li lay matt am déet mu ne ko maa ngi ko yëg sax maa ngi ko yëg bu baax waaye dama amul ndigal wokkatu loolu muñ la waxuma la fel waaye ñun benn yoo képp bu nu makkoon danañ tàpp suñ tànk yi ba ñëpp xam ne yoo mat nanu loolu nag mooy ñàkk maîtrise kon may xamle ne muñ dafa doon loo xamante ne lu mënta ñàkk la ci dunduk jaam yi ndax Cheikh Ahmadou Bamba ba mu muñee li ma doon wax sànq ci rek mooy muñ gi moo ko indil pay bi nga xam ne moom la am sëñ Touba Mbacké dafa jóg am mission bu mu doon dox sëñ Touba dafa jóg dëgmaloon yàlla suñu borom subhanahu wa taala bi mu ko dëgmalee da ko am gu wér waaye subhanahu wa taala dane ko
demal nga topp sang bii nga xamante ne mooy sangu-sang yi muy Muhammadu Rasulullah mi nga xamante ne ku ko topp am texe àdduna ak alaxira ndax li nga xamante ne mooy ngëneel yi mi ngi ci loxob sang yi di sallallahu alayhi wa sallam ci noonu la Cheikh Ahmadou Bamba daal di toppee ndigalu yàlla suñu borom dem topp yonent bi ba yonent bi daal di koy jàppaat moom suñu Bamba moom suñu Tuubaa daal di yóbbu jox marale ko yàlla subhanahu wa taala ba moog yàlla amatuñ tàggo nee na jaxasoo nag ci nguurug suñu borom nee na nguurug suñu borom la ko suñu borom boole yaakaar naa loolu nag maqaama mënu koo weesu maqaama mënu koo weesu kon day mel ni bu ñu yemoon rek ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moomu yaakaar naa muñ danañ baatu muñ dana leer bu baax suñu borom waaye li ma doon wax rek ba tey mooy muñ day indi ak pay ma tëjee ko ci ñun ndaw ñi nga xamante nag ñun la muñ war man nag su ma naan ndaw yi dafa am tranche d'âge bu may wax ndax Sénégal moom ñi am 50 ans sax dañoo boole seen bopp ci ndaw yi te ñooñu mënuñoo bokk ci ndaw yi ndax ndaw en l'islam ndaw ci diine dafa am at yoo xam ne fa la tàmbalee am at yoo xam ne fa la yam ndax maa ngi dégg sëñ Abdourahmane Mbacké radiyallahu taala anhu yàlla na ko yàlla yërëm te yokk ileeram te taas ñu ci barke muy wax ni nee na bu la sam xëy rawee sam xëy bu la rawee na nga ko dabuwaat sam ngont sam xëy nag mooy bi nga juddoo ba bi nga amee 40 ans nee na mooy sam xëy sam ngontu mooy bi nga amee 40 ans ba bi ngay wuyu sa borom kon yow mii na nga xam ne yaay jullit bi jàppal ne bis boo amee 40 ans rek mënatoo bokk ci ndaw yi kon nag maa ngi wax ndaw yi nga xam ne ñi ngi ci en dessous de 40 ans maa ngi leen di digal ci yéen ndaw yi nga xamante ne fu ngeen mën a ne ngeen nekk ci sàkkum xam-xam bi ngeen nekk ci wutum liggéey ak moo xam ne amoo leen liggéey moo xam ne sàkkoo leen xam-xam ngeen xam ne seen yoon bu leen ko résumé mooy bu leen ko xëcc bu leen ko yàkkamti bu leen ñoddi lu jotagul na ngeen muñ ndax muñ boobu mooy tax ku ci ne sa cër bi nga xam ne moom la yàlla bindal ndax yàlla nee na bind na lépp li nga war a am sa wërsëg mooy tax nga mën cee jot waaye boo ko yàkkamtee rek da ngay dugal sa bopp ci musiba bari yaa na ndaw yoo xamante ne seen fan gàtt na parce que dañoo anticiper seen àdduna ñii dugg nañ ci gaal yi risqué seen àdduna dëgg la risque baax na waaye risque boo xamante ne dafa war a jël sa bakkan boobaa baa ko defee mel na ni xaru la kon risque baax na lool waaye na risque bi fexe ba maanaam bu mu yóbbu sa bakkan na ngay risqué loo xamante ne maanaam da nga koy mesurer risque bi tubaab sax da koy wax un risque mesuré mooy risque boo xam ne da nga koo natt risque boo natt ba xam ni kat lii mën naa ne nga dem def risque bi waaye bul def risque boo xamante ne li Sëñ Tuubaa naan bul del dugg bunt boo xam génnuwaay bi kon yaakaar naa ndaw yi ak koo mën a doon ak ci loo mën a ne xamal ne suñu borom am na lu mu rëdd ci sa jë te lu wér la muy wërsëg boo xamante ni alaa kulli haal kenn du ko lekk lu yow waaye lay tax nga mën a dal ba jote ko mooy ak muñ kon nag foofu la ñuy tee suñu kàddu ci tey jii nga xamante ne mooy suñu premier numéro ci thème bi nga xam ne moom la ñu wax ci patience bu ko defee danañ dikkaat ak yéen ci beneen numéro incha allah ak Ngaabu Média wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu